Mariama maytul gres station yi ta da nga ñëmé nañ ta boy dox da ngay bondé di waxu sa bi nan ko chambara ya ñi ngi noddé Mariama coupel ñi ngi noddu 2 heures Convocation de lañ ma andil xalé bu jigen bi mo tassel tay diko wax sama sentiment mu nan ma man grandement sur gor man lan ko soxna ci bul wax lol lu war lol mu nan ma ah xalé gor de daño doy war ñom ñeppem ay mbam lañu ma sama xol bi jeex tak yalla nar ñoo até papa ji oté ma gis mu bind ci dadi mu na ma may ma jël appel bi mané ko kulay wo xana sa mbam yaay me lay wo mu mer ligi ku toy bu ñay mbam lam ñu bëgg jéggena papa mam sénégal neex na ay sénégal kay dafa neex waw ndax yow yaay gis ku yor téléphone tekno tek écouteur samsung déggal lo rek chargeur itel ëppuna yor bultu fu iphone ma ngay mab na rew mi dafa jaxaso fek mu mo ñëk jaxaso faler yalla ma baxal yalla ma belil yalla ma jongama yalla ma def xolu jami jamun ci dara ala finte du ko fay payte putte du ko fay naka sekhna du ko fay borom pexe du ko fay way na xam lu graw moy non du baye des changer stratégie nan len maytu jogu bay katta sa day ga kay yow de yow man holona tengel de ko ka hala tengel way mo namona tengel namona holona tengel tiro ta ya na ko tengel way no holona tengel sama way holona tengel sama way mangi to na ko tay tengel da nga am gel gelu lan mais lan la koy doy lol ya ko xam da ngay doxane waw wala dit lima la laaj tay yomb na momi la attend corona man mom mag microbe yep ñoo fowando cholera sama gaar la ebola ñoo magando corona mi ngay gis waxon na ma na tukkali aduna mané ko da ngay soom nek dina todum rew man kérok rek wona ko kol nénama amé paréguma dina raya ba ñepp xamni ma dak ray ci virus yi man mom virus ak microbe derul may raxatu lu gis man xamna bu baax fi ngeen may yobbu. Je sais très bien. Vous voulez me faire pour Raïma. Alors que moi, je suis là. Contre le mal. On y va. Raïlène. Mais on a plus de gens qui Raïlène. Monsieur. Un philosophe disait les problèmes de violence, on ne règle pas avec la violence. Ok? Il y a aussi un anglais qui disait, Victor Churchill, qui disait, we talk about on here like the old people, the high and fly like the people. Cool! Lu la neex waxal ngay melni ku lok pombiter bu tang nonu lu la neex rek waxal yow waw legi xawma Victor Hugo xawma Tala Hugo lima len beugé gal moy am ngeen juroom ñaari fan ngeen fayma fofu rek la yam man waxuma lenen waw Corona, bo xolé la plupart ay mak lay japp. Dañ ko da nga mëna sen lu ñu wax ngani ya ko xam ta xam. Mbassum coronavirus bi ma ngay wëy di law ci réew Sénégal. Dama koy fajj. Wa légui ñun loolu mo ñu intéressé. Légui lañ dañu bëgg xam lan moy safra fever bi. Fulful bi ñu toggé. Fexal am bulbul juroom.
Eh ko ci potum da. Fiotu ndox. Xoyo ko bu mu jaxaso. Eh degu bax. Mu jaxaso nan ko. Il m'a traité de meute. Yeah, oui. Non, mais il n'y a pas de parler de toi. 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 My name is. His name is. I wouldn't talk a man. I wouldn't talk a man. You high. Yo khay sempa sempa ipo kirir bahu no si di bo ke le mo ba ko vraiment man tay la xamne ndekata sama yaa respecté wu sonol ma bayil tiktok bamu bayil tiktok xey woko telephone alu mama xana war nga contane bayina tiktok d'ailleurs supprimer sama vidéo yi xam lan la mu doon mën na continuer say vidéo mel bul topandoti ay jigen ak ay xalé yi ndaw de topando sa neex mi ki def ma yépp wala lan wala man ma fi nek pour topando ay sa neex ay perb xal xawa garak di la waxat na la dafa deug genn sekkou ginaaru tirtir nga saraxé ko waaw baño saraxé xam nga lutax da nga yoru alo mané baño saraxé da nga yorul waaw sa do len new te ken dimbali wu la da nga don liggey yu mindan wala engagé ni rek damay jang da ngay jang di nga muju ci mindan waaw tayuma ko nak da nga faible da ngay ubbi kay di ko tejat waaw bëjj day faral di toxoñu dama seen verte amo ñegu vert waaw est ce que bëjj day tox sangel numay sangel do sa fichu ah man dama ko sa photo da wax ko fa mëne ma afara na bu yag kon nan lay defal na defal nu na neex ah won ma ginaam xol ah ginaam fur bitir ben senegal munu ñu nek 15 millions habitants 4 millions yi di goor 11 millions yep di jigen ko ci doxal mu na dama am copain pour lan nañ me expliquer amna kuma ci doxane kérok mu bañ mo xox sama copain mu ne ma premier prix la insister boy